xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal ci conférence de presse bi nga xam ne moom la gouvernement bu Sénégal di daan amal di daan àddu daal di koy jëmale ci violence yu ñu daal di nemmeeku ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. si mbir moomee buñ sukkandikoo ci kii di Maître Bamba Cissé ne ngir bañ ci réewu Sénégal mu amaat benn étudiant buñ boomoon ne li ni mel moom moo sabab mu daal di joxe ndigal bépp force de défense et de sécurité bu daal di nekk ci réewu Sénégal ngir ñooñee ñëpp buñ jëfandikooti ay balles réelles te ne li ni mel moom moo sabab démb force de défense et de sécurité yi amal nañ intervention ba noppi te gisuñ fa benn balle réelle bu ñu fa daal di dóor waaye nee nag avant sax démb ñuy daal di amal ay intervention biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne amaloon nañ fa ay enquête daal di koy jëmale ci nekkinu étudiants yi ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar te ne enquête yooyee daal di nay wane ay mbir yu doy waar si nga xam ne dañ cee daal di fekk ay étudiants ne ginnaaw bañ daan amal ay fouilles ci chambre étudiant ne dañoo fekk foofee ay armes blanches waaye tamit dañ faa daal di fekk ay grenades lacrymogènes yoo xam ne arme de guerre la. nee nag ba tey ci mbir moomee ñoo ngi ciy amal ay enquête waaye tamit moo ngi daal di xamal sénégalais yi que ne ñoom degré d'information bu ñu daal di toll du lépp lañ mën a daal di wax waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne am na lu bëri lu daal di làqu ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. ne démb rek ci biir manifestation yi daan am foofee étudiant bi nga xam ne moom lañ daal di gis loxoom bi daal di dagg bañ filmer ko daal di koy relayer ci réseaux sociaux yi ne kookee akub grenade la doon jéem a manipuler. manipulation bi jaarul yoon li ni mel daal di sabab mu daal di tàkk ci loxoom yi ba daal di koy dagg ne tamit si lu jëm ci Abdoulaye Ba di étudiant bi nga xam ne moom moo daal di ñàkk bakkanam ne force de défense et de sécurité yi ginnaaw bañ accès ci pavillon S ne dañ faa fekkoon ay étudiants yi nga xam ne dañoo yéegoon ci kaw daal di leen di jàpp ci embuscade yore ay cocktail molotov di leen ko doon sànni nee nag bu fekkee ne nit ki dalaa daal di tiim yore ay cocktail molotov te loolee da nekk ak arme boo xam ne bu la dalee mën na laa daal di taal ne li ni mel moom moo sababoon force de défense et de sécurité yi daal di riposter daal di tirer seen chambre yi ay gaz lacrymogène te ne ba ñuy yéeg di jéem a maîtriser étudiants yooyu nga xam ne ñoom ñoo yoroon cocktail molotov yi ne si la jéem bu dal ci kii di Abdoulaye Ba mujjee daal di am ba kookee daal di fay jaaree daal di génn àdduna nee nag moo ngi présenté condoléance am jëmale ko ci famille Abdoulaye Ba. waaye tamit moo ngi leen di xamal que ne dinañ daal di ibbi ay enquête daal di koy jëmale si lu sabab mu daal di génn àdduna ndax ne mën nañoo daal di amal maintien de l'ordre ci réewu Sénégal sans autant muy daal di am nit ku ci daal di génn àdduna. donc ne lu leer ba moom mooy que ne bépp policier bu daal di laale wala mu daal di taxe ci deew kii di Abdoulaye Ba ne dinañ amal ay enquête te bu leeree ne ay jëfam moom moo ko daal di amal nee nañ ko daal di teg ci yoon. kàddu yi di mel la kii di Maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal daal di yëkkati daal di koy jëmale ci violence universitaire yi nga xam ne moom lañ nemmeeku woon démb ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.